Fait que tu aja abi création n'est que fit Dakaro ou au 77 537 68 07. Waouh, bienvenue. Il existe la gamme qui scène luminaire. Waouh, d'offres spécialisées qui vente des luminaires et matériel électrique. Kay ma barrel de nga bëgg lampe yu exceptionnelle. Qualité bu doy voir. Lustre yu amout fenn avec des prix défiant toute concurrence. Lampe yu ramené c'est pour fo dom ki dikim rew dang ko fay fek. Ñu indi len ko fi ci Sénégal pour ngeen mëna am lu rafet, lu taru. Man scène luminaire la ci wulu ndax ñepp dañuy daw rang fa nan man lampe bi la bëgg, ki nan lampe bi la bëgg, ki nan nak matériel électrique bu mucc ayup la bëgg. Scène luminaire dal mo ñew pour dal di len xétli jox len qualité bu doy war avec des prix vraiment exceptionnels. Kay, mon chef Nunek, Nigue Liberté 6, sur les deux voies Wakam, à côté de la brioche dorée. Deux voies BRTBI, Sacré-Cœur Liberté 6. Walanga Wogne, qui 77 464 68 56. Walla 77 706 26 10. Walanga Def, www.scèneluminaire.com. Walla, contact@scèneluminaire.com. Scène luminaire dal, qualité bou exceptionnelle. Omilico, dans toute sa splendeur et son élégance, vous présente une collection de rêves avec des meubles haut de gamme. Des chambres à coucher de luxe avec un confort optimal. Des salons, tables à manger, des buffets, des consoles à vous couper le souffle. Le luxe chez Omilico, design, mais aussi la qualité au rendez-vous. Chez Omilico, votre confort, notre satisfaction, votre bien-être, notre credo. Omilico, Liberté 1, face Stadio Marius Ndiaye. 77 519 1804 ou le 77 762 37 47. Omilico, the best. Bienvenue chez Bamba Partenaire. Kuko xamul degg nga ko ndax rew mi ku fi solo rar ba nopi rafet jarul laccé loxey Bamba Partenaire mo fa jaar. Aladj wa soxna si da nga bëgg ci tenue mën nañu déplacer wu ba sa kër jëlal le monsieur dal di la wone vision modèle yi ci site bi nga dal di tann bu la neex. Mba sax ñu défal la création à notre manière. Rax ci doli suñu client yépp xam nañu ni ku ñu ñawal ñolay défal livraison gratuite. Wa rew mi ngi and di doxantu jëm chez Hassan Fall bëgg fallu ci parcelle à sen unité 12. Tu Sénélec ba kokoy borom tissu yu bax yi ki lañu wax de bazin riche lañu wax de bazin Jesner bazin Sherif Aidara wayo Sherif Aidara ndekete da am bazin fofa toch bazin Swiss Gold contre Jesner til découpage til sablé til simple wayo ki lu amul bro de pirkhal la ilaha illallah khale du ko lal bro de lafaya la ilaha illallah khale du ko lal bro de Marie Gay bro de cotonade bro de simple ah voile bro de mané voile cotonade ye voile fleur voile unique, wax, fil à fil Jesner, fil à fil simple, velours, wax e-target, damani, kholal mali ki wax choup, wayo, wax anytime yi nak, wali moi wax anytime yi, wax nga deug, wax anytime yi, lay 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 la, choup VIP, dentelle, soie de Paris, gaz nak tayeri di ko ñaw lo xamni, chantome, brocart pour homme, am brocart pour femme, ay yow asan bëgg fallu, li nga indé ti, lepp bayé ko Dubai, li ci drap, li ci couette, li ci rideau de chambre, rideau salon yi nak waye li ci jalaba ma bëgg jalaba mu jot way jalaba homme jalaba femme du pire SKG jël numéro global textile chez Hassan Bëgg Fallou parcelle à sen unité 12 ci wetu Sénélec bi 77 967 78 88 wala 78 193 35 35 machallah li la ya ujja wa zila bitwawani جواوان فيها اليمن للمطيابد خليل يا عيا وانزلا بالتواوان مببت لون سندوخ تلا جامونوي دوخ بمو دون لنو منا تجد تي نافو كي فانا نينت تي ويهو مارس اتوم 2024 Soukar Mamboy Dal ñoko mom Alanté groupe entreprise la bo xamantene ay sénégalais ñoko défar mais pour des sénégalais. Donc, mo tax suñu slogan bo xolé moy Mamboy ñoko mom Mamboy ñoko mom bi
chiwawani. Je suis dans des problèmes. Je suis dans des problèmes. Lequel? Kourul Omar. Jigen teranga amul prix. Loko jox yeyonako mais yow xam nga ni situation yi mi bin tan yi. Man xamna ni man ma def erreur. Te erreur bu ma def mo wara tay ji ma ñew di la bal ci ak. Musuma am déception ci aduna tay lay am sogo am déception ci sama dom. Non. Man dama mat sama matu bob xamna ni Ablay soko mayon day jël te neena ko jëlal ndax passeport la alalu ñepp nga wifi bu amul code nga da nga perte am trondo dafa fort te man li am amna ba pare muñ duma ko dindi xam li mala di joko xam nga di waxtan mak yow ñu rero parce que ak ñu muntu démé rek man may ci trondo ya may dégg té yow fi la la def man dama la bëgg rek té yalla tax xam li mala wax ngamay ñaanal sax comme yow lo wax mu am nga yor sama ci mbukay di ma ñaanal di ma ngembu xam nga di ma taxaw do gënt ñew wax mako wax ma ay sarax lay gënné ay sarax di baña am problème nani buguma la way nono waye tam nak ab nit dina am trou ndom tere tam diko bañ yow nit ñi ñi wax ni yoy ay bal perdu la rek mais man yo xam nga man tam han ak nit ñi nekk ci kër gi ni xam nga man am na fuma tollu ci yow limay wax da bari dama bari wax gis nga abdou mu ndaw amna lo xamanteni nañ ko waxtane mu jeex man buma sañon yow ya tok sama ci mbukaay te gis nga pelagna yi mo am ni nénga ma fi damay dem djel té yow lo gis rek xam nga ben solution mënuma dimbali mi ngir yalla problème djel bobu nga xol no mako réglé ba duma dem djel jappalé mo té yalla tax man ma démé djel na son dé dimbali ma rama baña dem djel gaay japp ci rek mëno kon une fois mo dem djel ba légui sax ay affaireu djel yoy yépp amul problème mëna ko maintenir mais sama matos bi nga récupéré dang makoy dello même bu moy dem djel mo yobale sama yef quoi man moma gënal comme yow nexo waxal jox ma sama matériel quoi ma yobale ko djel parce que sama yef la man mako mom lolou la bëgg comme yow xamou kou lay nexal jox ma sama yef ma yobale ko djel man mako mom abdou dang may déglou rek man problème djel yi mo don wax sax pour nga dimbali ma ci lolou amul problème mais li nga xamanteni ya ko djel ci man té togn du galaj té yaangi commencé togn té dawo togn xam nga li sama yef la man mako mom dama ko soxla parce que dama amal njariñ delo ngako quoi té yalla tax nga dimbali ma rek waaw waaw té ngey japp yoon nga delo mo sama yef wa xana li tam neexutul wala deug amatu ci dekk bi yow wona ni dimbali ma nga ñaanal ma tok sama ci mukay bañ nga mais li man mako mom sama yef la jox ma sama yef
am tamma dimbali ngir yalla nga bay li ngay def sama mag nga ñoo bokku nday ak bay nga waron xam sa bop na xam na gën dong nga do sama kilifa do sama dara dama lay yeggal dong nak mu neex su nakare tamit sama yoneeku ci yow la lan moy problème lan moy dag sa xol li dag sama xol xam nga ko da nga mën ta avancer ci aduna abdou may ma rek yow sa digënté ak ablay musuma ci and yow xam nga ni dama ci yag opposé wu gis nga gayen bob limi jouer ci kër gi yépp da lay leurré man kay saway auto bi dal fexel rek ba so rombe aux efforts woutal ma keuyit man dama beug lu may jaay mu nek lu bax lu lew lu aw ci yoon buguma ñu fekk ma sama pack bi nan ma kërëñ gi amul papier ah deug li ma la wax rek mom dal sama kërëñ su ñëw fi na am ay keuyit lu leer nak lu lew lay jaay man salam aleikum dégg li ma la wax dal mayma dina la rappel salam aleikum papa sen kan ngay soukal mané kan ngay soukal dina la xamal ñaar sama pack bi permettre ma ñu melni yow di ñew sama pack bi parce que yow ko bon nga benen permettre-moi de rentrer dans ma maison de chercher quoi que ce soit ou qui que ce soit. Ce que vous dites, c'est que vous avez fait. Ce que vous avez fait, c'est mon père. Ce n'est pas une femme très bonne. La maison n'est pas une maison. Tu es bonne, tu es bonne et tu es bonne. Mon fils sait quelle façon de vivre. Kamane ndeng seul yi nga bëgg duggal sama doom xamna ko te yegna ko que ce soit la dernière fois sa ñu fekk mo may téléphone nga dugg ci park bi nan ma papa sét ne ma salue plus so morom bo dé ci park bi awal nalé li ram nak ci ñak bi la jëm ki né yéné na la mieux que ablay wa man ablay la bëgg tay ablay la bëgg suba mais sa mbëggel fi mu dal mo baax wayu man lajuma la sa avi omar sa avi la la lajul toi da ngay accepter d'accord accepter wo je m'en fous ton avis ne compte pas wala dégo lolou man ngay wax lolou yow lay wax lolou parce que da nga tardé dal yow lolal mu yak mëno avancer sa aduna gel bu deuguer sa mëno ko am may am jëkër nga ni lolou day dag sa xolé yaay la djuba la bi nga fébéré fi dof ma nek fi di joy gu deg beccé ko la joylo kan mo la joylo ban yaax nga ko demal damay sey bam neex yow ki yebaté w man ko wax ak sa moro dengo ko ñu dem deg na li nga wax ñu dem mon dama yak ko wax lo omar e ki omar nekul diko influencer sax ki ay waxam dama ko ragal dal dama ko ragal tamit tam ay dé rek lay wax da nga bu baax li ma la benen
ñew nga sama kër attaqué sama jabar lu leen nga wax koko suma fekkon billahi di nga am lo rucu ñew na ba ci pack bi wax mako dama bëgg nga moytu sa bop té nga moytuma duma sa morom sa bay sax duma yapp waxuma la yow yow do nitu dara papa lepp lo xamanteni bi rek waxon naka fakine ñewna ba ci mom djegaluko ndax man xamna ni man ma deful erreur waye tamit fakine bo gisse makoy def ni pour sauver ko rek motax ndax xamna bu baax sey bi bu ci duggé du baax yow xamna la bu baax yow femme sans visage nga yow je te connais très bien bintou bo gissel tax mo wolen fi nit ku nek fa nga am rek nga meuna recevoir sey nit man fi la len meuna recevoir parce que fi la am benen bi ci top moy yow dama lay djeggulu de la balu ak té xamni sama soxna kilifa nga kon yow sama kilifa nga détail yi fi doon am nak ñaawna trop ci gis ñaawna ci dégg mais di bolé lépp rek di la balu ak té yalla rek tax waw légui nak benen bi ci top moy ki di yaay lay da fay ñewon pour indi waru gal li muy indi pour kiné la maniko won nak comme indi ngoko da nga ñew fi ñu tok waxtane ko après mu yëkëti ko tek ko solo xol légui yow adja ngone kaddu gaangi non adja binta maangi jéggalu li fi jota xew comme ta ablay sek ak fatkine bëggante nañ dañ leen jéma may rek té tanku jamm nak moma fi indi motax ma fasiyene ñew tay ji yëkëti 1 million tek ko ci loxo bayam bi mu tek ko sa loxo pour ngeen may ñu fatkine yaakar na ni yëg nga ni man sey bi bëgguma ci lenn seyu fatkine ak ablay sek man mi ndayam anduma ci tay anduma ci ëlëk bayam bu ca andé man anduma ci comme tan ak mom dafa deugar bop fu nek lay dem mi ngi non nak waye dama lay xamal ñaar nga sama sac bi 500 000 mi ngi ci pour wara gari waye dama ko joxewul limay ñëk wax moy ñaari baatu ñeegal yi ngeen wax ngeen fekk may waja dem hadra xana di yeen ngoy deg may man sax dama bëggoon wa mu ngi nonu nak bay té man fima jokk wax deug yalla du teyé mel si nga ni nga mel ni tay su suba man nga changer mel neneen indi ben visage ya raw sa kakatar say wax mënuma ko gëm lo wax tay suba nga gënal ci do ko bax papa de gis nga sey bi ni dama ci am preuve bu leer nañ gis nga fatkine mi bu ngeen ko dugale ci sey bi japp leen ne dugal ngeen ko fo xamantene ta sax nak dama andi preuve bo xamantene pour xamal leen ne sa jaba sa ki sa dom sey bi mu bëgg dug du sey bu bax xara nak mamal da wax na la ko baye cheikh na dafa dem ci serigne bu mag bobu nga xamni mo koy defal ay ñaan chaque année mo koy jox ay sarax muy gene ay sarax def lepp serigne bi mo ne ko lay mi di domam comme mom mo yor hotel ba il faut mu sey ak dof te ki ne mi xam nga ne werul legi yeen ban dof ngeen di jegal dof bi bëgg nako bëggante won nañ ba pare te lolou il faut mu am legi dang ko duma may seen wërseuk bu beeku yow seen wërseuk bu beeku yow yaang ci bir man mi ma ci bir ah baye cheikh waxi nopi lima lay xamal moy ngone
bayil sa yi ngay def ñu jema maye xalé yi vidéo bi fexel ma am ko dum ko sox yow lay waxal de degg na la jox sama numéro te yonne ma vidéo bi li dama soxal d'accord degg na li nga bëggoon tay su amoon premier cadeau du fi duggu Ablaye Bama ya gëna fofo bien yow Aïda heureusement nak buma télé gis sa visage yor nga ñaar visage dance ak visage ta diab waye bu diables bi du dox ndax ma la gëna doon dem bi ngay ji ma la ko gëna doon bala nga ma lek ma warax la parce que yow da nga am jot gis man je ne sais pas je ne te connais pas trop mais xamna limu wurtu wurnu suma ko waté duma lak yow ko am jot nga yow ko bari loy dox nga bon nit nak kene ko torox parce que wala xat karam la ben adama je motax ni yow ma ngi lay ñaan xola la say tank bari new fi ama bul gaaw décourager yow fim nek da nga yaakar ni essambi mission bi nekuma ci gis na mission bi tay la gëna accomplir fim nek ni da nga yaakar ni sey bi ak lay dina am mom ak fatkini wala jappal ni sey bi du musa am ma bëgg ngeen xamné ñeegal mom dana am alhamdullilah sama digënté ak yeen waye gis nga man 1 million ak téméri juñu ak ñaari juñu la yemalé man ci ngor lay dé ci lañ ma yar dara bëgg juma dara tuufu sama yebet ba fatma man gor si tok ki ne mi suma beggone sey bi am buma nexe may ko ci vocal nak xale ba jaral namako waye nak ni mu demé la wax day yak wax day defar fi bi ngi fi ñëkke ñew taxaw wax say wax ba yeggal bi ngay mujjé dem dang ma tam sax ndax boy bo waxé ba paré yeggal sey pere nan li ci sama ginaaw bu ci dara juk xam nga ni yak nga say wax woon nga sour bi bisté xam ni wiri wiri jaay ndar mais nak adja binte ba tay dama la ci dol ñaari cadre rek djeggul mom djeggul la rek mom comme djeggul na nang ko fexé djeggal rek après lenen li fi dessone yep ñu xol nuñ ko gérer parce que ni la defone day yok sagganu limu bëgg mo ñu gas lool bu mu xoot ñu sour ko andi xaliss bi yow 1 million ya ngi ni lay moko may kine te xeb do ko binte delo khalis binte delo ko khalis bi ni 1 million tite luñ am bu baax li ma lay wax yow xol ma les yeux dans les yeux so demé nel bay cheikh ngoude néna domam kenn du ko sacrifier dégg nga bu baax li ma la wax so demé ni bay cheikh mi sa borom kër nga ne ko ngouda sa xarit neena domam ken du ko sacrifier dama nga waxal mako lool gis nga yow sama sey dom nañ ci genn sa yoon neeku ci lama la waxon dem mum la lay waxat tay dama la beddi que ce soit la dernière fois nga wax ci wala nga yëkkat ci ben kaddu fofu nak la yam Thank you.
ne jaxla nga waye nak lepp dina leer Binta ma ngi delu bak yalla ba que ci aja abi création nek fi ci dakaro woko 77 537 68 07 wow bienvenue yexile jam ci sen luminaire wow dafa spécialisé ci vente de luminaires ak matériel électrique kay ma baxé la da nga bëgg lampe yu exceptionnelle qualité bu doy voir lustre yu amout fenn avec des prix défiant toute concurrence lampe yo xamné fep fo dem ci bitim rew dang ko fay fek ñu indi len ko fi ci Sénégal pour ngeen mëna am lu rafet lu taru man sen luminaire la ci wulu ndax ñepp dañuy daw rang fa nan man lampe bi la bëgg ki nan lampe bi la bëgg ki nan nak matériel électrique bu mucc ayup la bëgg sen luminaire dal mo ñew pour dal di len xétali jox len qualité bu doy war avec des prix vraiment exceptionnels Kay, mon chef, nous sommes à Liberté 6, sur les deux voies Wakam, à côté de la brioche dorée. Deux voies BRT, Sacré-Cœur, Liberté 6. Ou alors, nous sommes à 77 464 68 56. Ou alors, 77 706 26 10. Ou alors, nous sommes à www.saintluminaire.com. Ou alors, contact@saintluminaire.com. Saint-Luminaire Dal, qualité pour exceptionnelle. Omilico, dans toute sa splendeur et son élégance, vous présente une collection de rêves avec des meubles haut de gamme. Des chambres à coucher de luxe avec un confort optimal. Des salons, tables à manger, des buffets, des consoles à vous couper le souffle. Le luxe chez Umbilico, design, mais aussi la qualité au rendez-vous. Chez Umbilico, votre confort, notre satisfaction, votre bien-être, notre credo. Umbilico, Liberté 1, face Stadium Marius Ndiaye. 77 519 1804 ou le 77 762 37 47. Umbilico, the best. Bienvenue chez Bamba Partenaire. Kuko xamul deg nga ko ndax rew mi ku fi sollu rar ba nopi rafet jarul laccé loxey Bamba Partenaire mo fa jaar. Alaaj wa soxna si da nga bëgg ci tenue mën nañu déplacer wu ba sa kër jëlal le monsieur dal di la wone vision modèle yi ci site bi nga dal di tann bu la neex. Mba sax ñu defal la création à notre manière. Rax ci doli suñu client yépp xam nañu ni ku ñu ñawal ñolay defal livraison gratuite. Wa rew mi ngi and di doxantu jëm chez Hassan Fall bëgg fallu ci parcelle à sen unité 12. Ci wetu Senelek ba kokoy borom tissu yu bax yi ki lañu wax de bazin riche lañu wax de bazin Jesner bazin Sherif Aidara wayo Sherif Aidara ndekete da am bazin fofa touch bazin Swiss Gold contre Jesner til découpage til sablé til simple wayo ki lu amul bro de pirkh la ilaha illallah khale du ko lal bro de lafaya la ilaha illallah khale du ko lal bro de Marie Gay bro de cotonade bro de simple ah voile bro de mané voile cotonade ye voile fleurette, voile unique, wax,
Fila Fil Jesner, Fila Fil Simple, Velour, Wax Itaget, Damani, Holal Maliki, Wax Choup, Wayo, Wax Anytime, Yenak, Walimoy Wax Anytime, Yuangadeg, Wax Anytime, Lai Lela, Choup VIP, Dentel, Soie de Paris, Gaznak Tayeri de Cognon Lor Kamni, Chantôme, Brocard pour homme, Am Brocard pour femme, Ayo Hassan Begfalou, Linga Indeti, Lip Bayeko Dubai, Lichi Dra, Lichi Couette, Lichi Rideau de Chambre, Rideau Salon Yenak, Waye Lichi Jalab, Mab. Djalab Moudjot Wai, Djalab Homme, Djalab Femme, Jipir SKG, Djel numéro Global Textile chez Hassan Beug Fallou, parcelle Hassan Unité 12, tu es tout Sénélec 77 967 78 88, ou voilà 78 193 35 35, Mashallah. Lila ya Oudia Wanzila, Bitua Wani, Tua Wani, Fiha Lyumnu Lil Mutaya. خليل يا عيا وانزلا بالتواني مبات لوان سندورتيلا جامونوي دوخ بامو دون لو نيو مانا تيك گت سي نيا فوكي فان اك نينت سي ويرو مارس اتوم 2024 سوكر مام بويتال نيوكو موم الانتي گروپ انتربريز لا بو خامتاني اي سنغالي نيوكو ديفار مي فور دي سنغالي دونك موتاخ سونو اسلوغان بو خوله موي مام بوي نيوكو موم مام بوي نيوكو موم.